bi waa àdduna bi yépp wane ginnaaw réewu Rwanda ginnaaw bi génocide bi tàmbalee amoon na ay nit yu baax yu fa des ak ñoom dund ko ak ñoom jël ay risque ba sauver ay bakkanu doomu aadama yu bari am sax ñu ci mujj ñàkk seen bakkan ci xeetali Tutsi yi ak Hutu modéré yi. tey ci suñu vidéo bi dañ leen di xamal ñenn ci nit ñi nga xamante ni ñoo doon def jëf yu rafet yooyu le. ginnaaw bi waa États-Unis ñëwee jël ci seen doom yi nekkoon biir Rwanda le 10 avril ba ni génocide bi di jeexee le 17 juillet li réew ma di yaatu benn américain buñ naan Carl Wilkins kese moo fa desoon. Carl Wilkins missionnaire la woon biir Rwanda moom ak jabaram ak ñetti doomam bi génocide bi di tàmbalee fa la leen fekk mu jël njabootam gi yépp envoyé leen bi soldat américain di ñëw di rawale seen doom yi. Carl Wilkins choisir des fa moom kot. And everybody's leaving. li waral mu toog des réew ma mooy dafa bari ay xaritu Tutsi loolu waral xolam mayu ko mu daw bàyyi leen ginnaaw ñu leen di rey naka noonu mu làq leen biir këram jël ay risques yu mag ci diiru génocide bi yépp. beneen acte bu rëy bi mu def mooy yenn ci béréb yi mu doon liggéeyee comme orphelinat Gisimba di béréb boo xamante ni dañ fa daan yor ak yar ak jàngal jirim yi ñu tolloon ci 60 maanaam juróom benn fukk. Carl Wilkins fexe na ba négocier ak premier ministre Jean Kambanda nga xamante ni bokkoon na ci ñu jiite woon génocide bi ba mujj am ay policiers yu garder orphelinat bi. orphelinat bi mujj làq sauver lu toll ci 400 maanaam ñeent téeméeri nit mag ak ndaw góor ak jigéen. dune étranger yi rekk ñoo fa nekkoon di dimbale Tutsi yi ak Hutu modéré yi amoon na tamit ay Rwandais yu bari yu baax yu fa nekkoon di dimbali seen mbokku Tutsi yi. kenn ci ñoom di benn jigéen buñ naan Zura Kariwimbi di ko xamante ni da doon yëngu ci wàllu magie noire maanaam xam-xam bu ñuul ci village bi mu dëkkoon sauvé na fa lu toll ci téeméeri Tutsi làq leen biir këram. ragal moo waral ndawu Interahamwe yi ñemewuñ woon dugg biir këram rey Tutsi yi mu fa làq jéem nañ lu ne wax nañ ko lu ne ger nañ ko nu ne waaye Zura Kariwimbi jàpp fi mu jàpp tëw bàyyi. ci atu 2008 la génn àdduna laata loolu président Paul Kagame sargal na ko en 2006 ci campagne bi ñu doon amal ngir sargal bépp nit bu sauvé benn bakkanu doomu aadama ci diiru génocide bi. keneen ku ñu jota sargal fu nekk ci àdduna bi di benn homme d'affaires rwandais bu tudd Paul Rusesabagina. Paul Rusesabagina ci jamono génocide bi directeur la woon ci benn hôtel bu nekk ci capitale ba tudd hôtel des 1000 collines di hôtel 4 étoiles boo xamante ni compagnie aérienne belge buñ naan Sabena moo ko moomoon. Paul Rusesabagina Hutu la mais jabaram Tutsi la loolu moo waraloon njabootam nekkoon ci danger waral mu def kémtulaay kàttanam ba sauver njabootam ak tamit ay Tutsi ak Hutu modéré yu bari ubbil leen fat leen ci biir hôtel ba. ci diir boobu yépp mu dëkk ci di guerre militaire yi ak ndaw Interahamwe yi ak di téléphoné réewu tugal yi di woote wàllu. histoiram lañ adapté def ko film bu tudd Hôtel Rwanda muy film bu siiw mi ngi génn 2004. film bi di wane li mu dund ak li mu daj ci diiru génocide bi ba ñu sauver lu toll ci 1268 doomu aadama yi làqatu woon ci biir hôtel ba. waaye loolu yépp mënul woon a am sudul woon ak soldat minuar yi fa nekkoon di leen garder sans armes ak ñàkk soutien bu jóge ci njiitu Nations Unies yi.
Minuar di mission des Nations Unies pour l'assistance au Rwanda di casque bleu yi waa Nations Unies yabaloon ngir ñu jëmmal accord yi Paul Kagame ak président Juvenal Habyarimana signé woon sa Arusha ngir réewu Rwanda mën a nekk ci jàmm. Ki jiite woon mission bi di benn doomu Canada bu tudd Roméo Dallaire. Mission bi mujj metti lool te pourtant génocide bi mënoon naa ñàkk su ko waa Nations Unies déglu woon ndaxte yëgaloon na leen ko. rax ci dolli même bi génocide bi tàmbalee jox na leen ay idée yu baax yuñ mënoon a def ngir sauver ay bakkan yu bari. ay xalaat yu ci mel ni ñu envoyé leen yeneen soldats yu bari yu takku ñu occuper stade yi ak yenn lieux publics yi rawale nit ñi. waaye département des opérations de maintien de la paix bu Nations Unies tere leen joxe ndigal ni bu kenn dugg ci génocide bi. You do say that people are being killed, taken out of fighting, kept going. What can the UN do about it? Send me troops. Will you send troops? What more do you want me to say? I'm waiting here. So send me troops. waaye loolu terewul général Dallaire ak ñi mu fa nekkaloon di fat ak di garder Tutsi ak Hutu modéré yi ci béréb yu bari sans arme wala soutien bu jóge ci waa Nations Unies ci béréb yu ci mel ni hôtel des Mille Collines ak stade Amahoro di béréb bi waa Minuar siège woon ci jamono génocide bi. waa Nations Unies demoon nañ sax ba jox ndigal général Dallaire ak Minuar bi mu jiite woon ñu retiré wu génn biir Rwanda xamal ko ni dafa laji mission bi leen fa indi woon. waaye général Dallaire bañ a topp ndigal loolule xamal leen ni du lu ñuy mën ndaxte nit ñu bari ñi ngi ci seen responsabilité. seen présence ci bërëb yooyule moo tee militaire ak ndaw Interahamwe yi rey leen. naka noonu le 21 avril waa Nations Unies décidé wàññi soldat yi fa nekkoon. terewul bi génocide bi di jeex waa Minuar sauvé nañ lu toll ci 32 000 maanaam fanweer ak ñaari junni doomi aadama ci stade bi ñu dëkkoon bi ñu siégé woon ak tamit yeneen nit yu nekkoon ci hôtel des Mille Collines ak yeneen béréb yu bari. ki ci gënoon a nekk jàmbaar ci mboole mi nit yi fa nekkoon di sauver doomu aadama yi te tey ONU considéré ko comme l'homme le plus courageux ayant jamais servi les Nations Unies di benn doomu Sénégal buñ naan capitaine Mbaye Diagne. capitaine Mbaye Diagne mi ngi gane àdduna le 18 mars 1958 sa Koki ci région de Louga waaye mi ngi yaroo màggee Pikine. ba mu tolloo ci juróomi atam laa la wax rek man ci laa njëga sama coono ci man nanguwul ma def dara nanguwul ma wax dara. ba mu dem ci juróom ñaari atam marché la may fekk bu jàngee ba ñëw fekk ma marché bu ñëwee day nangu njaay mi may jaay toog ko di ko jaay. ba mu weesoo foofu itam su dikkee jóge lekkool dafa may laaj bagage bi li may toggee yépp da ko yóbbu ca kër ga moo may defaral lépp bu ma wàccee duma root duma bale duma def dara lépp mbaye ma koy def. buggul dara lu ma naqare buggul dara ma jooy ko yal na yaxam sedd yàlla jox na ko jom joo xam ne ji moom dong la ko joxoon kenn du ko ci dab. ginnaaw bi mu jàngee ba am bac jaar na université de Dakar ñu gën koo xam tey ci université Cheikh Anta Diop. ginnaaw bi mu fa génnee mu inscrire sa école nationale des officiers d'active bokk ci première promotion bu ENOA. ginnaaw bi mu fa paree ci la am grade capitaine.
si atu 1989 capitaine Mbaye Diagne ñu yóbbu ko Casamance si jamono yoo xamanteni si la xeex bi gënoon a metti mu def fa liggéey bu am solo loolu waral si atu 1993 mu bokk ci militaire observateur yi OUA tànnoon yónni leen ca réewu Rwanda. bi muy dem ay 19h la génn ci kër gi ni kenn du ko gunge aéroport parce que comme ñun jigéen ñi dañuy nekk foofu di jooy affaire yooyu noonu muy demal boppam pour takkee ne nit ñi mu yore ay pièces dërëm moom la doon joxe ci biir kër gi après daal di génn mais nanguwul gestu kenn daal waaw dafa génn rek mun yem nañ fii après daal di continuer dem. capitaine Mbaye Diagne nekkoon nit ku njool ku am jëmm bari kaf mën tooñ bëgg reetaan di genre nit ñi nga xamanteni soo leen jëflante lu mu gàtt mu mel ni ku la xam ay at loolu tax na ba ci mission yi mu doon dox biir Rwanda mu jege woon lool militaire ak autorité yi xaritoo daanaka ak ñépp. premier ministre Agathe Uwilingiyimana da doon sax tàmm capitaine Mbaye Diagne di ko escorter Soudan génn. Connaissait bien le premier ministre. Je me rappelle quand on allait en escorte, elle préférait se faire escorter par Mbaye Diagne. Madame Agathe. Il faut m'interviewer là. xam ak miin gi mu miin réewu Rwanda ak xarañte bi mu wane moom capitaine Mbaye Diagne ak yeneen moroomi soldat sénégalais yi mu fa nekkaloon waral général Roméo Dallaire bi mu ñëwee en tant que njiitu MINUSMA sàkku ci waa Nations Unies ngir ñu boole leen ci équipam. ci ndorteelu génocide bi nga xamanteni waa Nations Unies dañ leen tere woon ñu dugg ci xeex bi lu dul ni dañ leen songu capitaine Mbaye Diagne ci yërmandeem commencé jël initiative boppam tàmbalee di def ay sauvetage. ci bésu 7 avril ci suba si bi garde présidentielle ñëwee ci këru premier ministre Agathe Uwilingiyimana ngir rey ko bi ko capitaine Mbaye Diagne yëgee la daw ñëw fexe ba am fu mu jaar dugg ci biir kër ga. ci moment bi garde présidentielle bi di néewal doole soldat belge yi doon garde buntu ba le capitaine Mbaye Diagne rawale juróomi doomu premier ministre bi làq leen ci benn ci kër yi mu jëlool. ginnaaw bi ñu rayee premier ministre Agathe Uwilingiyimana ak jëkkëram jël soldat belge yi yóbbu leen ngir rey leen ñoom tamit ci la yeneen soldat minuwaar yi yegsee fekk capitaine Mbaye Diagne toog ci kër gi ngeen gis nii ci image yi mu xamal leen ni xale yi dara jotu leen ñoo ngi ci biir moo leen nëbb muur leen ak benn bâche. ci jamono yooyu militaire yi ak ndawu Interahamwe yi ñi ngi wër juróomi xale yooyu ngir sàkkal leen pexe waral ba kenn ci casque bleu yi ñemewul woon gàddu responsabilité jël xale yi. moom capitaine Mbaye Diagne taal otoom dugal ci xale yi yóbbu leen hôtel des 1000 collines ci yoon bu naqari bu danger bu doy waar ndax tali yi yépp lañ baare woon waaye ci ay pexeem capitaine Mbaye Diagne fexe na ba rawale leen. Il y avait justement, après on a appris que c'était un capitaine qui s'appelle le capitaine Mbaye qui faisait partie des casques bleus. Donc c'était lui qui avait organisé notre fuite jusqu'à l'hôtel. te yemul foofu rekk ci ay fan yu néew ginnaaw loolu mu jëlaat xale yi defaat ay pexem ba yóbbu leen ci aéroport
bu Kigali dugal leen ci benn avion canadien bu doon dem Kenya. Ginnaaw Kenya xale yi ñi ngi mujjee sa réewu Suisse. ki ci gënoon a nekk mag ci ñoom amoon 15 ans ci jamono yooyu di Marie-Christine moom ngeen di gis nii ci image yi muy wax ni moom ak ay frère am ñoo ngi sant bu baax capitaine Mbaye Diagne. Je lui dois la vie, hein, mes frères également. Je pense que s'il avait été là, est-ce que je serais là? Je ne sais pas. Mais en tout cas, moi, je tenais à vous rencontrer. J'ai accepté de vous parler parce que c'était un peu aussi pour lui rendre hommage. C'est une sorte de reconnaissance. Malheureusement, il n'est plus là pour que je puisse lui dire directement. Mais c'était pour honorer sa mémoire. yeneen ñaari frère am yi ngeen di gis nii ci image yi ñoom ñépp ñoo ngi dundu tey sa réewu Suisse. du ne ñoom rekk la xeetali ci diiru génocide bi capitaine Mbaye Diagne sauvé na ay nit yu bari li mu sauvé ci ay bakkanu doomu aadama gën kaa néew tollu na ci 600 maanaam juróom benn téeméer jëm kaw. fépp fu mu dégg ni ay nit ñi ngi fa làqatu capitaine Mbaye Diagne day dawal otoom dem jëli leen sauver leen yóbbu leen hôtel des 1000 collines wala stade Amahoro. jigéen yi ngeen di gis bokk nañ ci ñi nga xamante ni capitaine Mbaye Diagne dox na seen diggante ak nit ñi leen bëggoon a rey wax ba sauver leen. Il voulait me tuer. Il était comme ça, il voulait me tuer. Alors le capitaine Mbaye est venu, il lui a dit pourquoi vous voulez tuer cette dame. Il ne faut pas que tu tues cette dame. Qu'est-ce qu'elle a fait? Il s'est mis entre moi et l'abbé pour que je ne sois pas tué. Mais il n'avait pas d'armes, lui. Parce que les militaires de la Minoire n'étaient pas armés. Ils n'avaient rien comme arme. Alors c'est comme ça qu'il m'a sauvé. Et je le remercie parce que s'il n'avait pas été là, je ne serais pas en vie maintenant. doomu Sénégal yi fa nekkoon ak fuñ mënti nekk biir Rwanda capitaine Mbaye Diagne da daan dem jëli leen dajale leen yóbbu leen ci bërëb yu am sécurité da doon jàppale même collègue am yi mu fa nekkaloon moom capitaine Mbaye Diagne ngeen di dégg nii muy wax ci suuf. mais sama rek boo dee waaw mais lu ci sama yoon boo dee dem ci sama boor yooyu lan ma yéen foo leen jëm rek ngeen bëgg mu yóbbu la qu'est-ce qui se passe vous voulez que je sois avec vous à tout moment là. si c'est notre secteur boo fi def. moi je suis là pour mon travail là. c'est pas ton travail maintenant. mais comme d'habitude quoi tu peux passer manger hein. Il y a quand même de la nourriture chez moi dans ma chambre. Tu ne peux pas dire à tout le monde que tu me nourris maintenant. Mais comme d'habitude boy j'étais toujours nourri. li nit ñu bari di laaj ba tey mooy naka la doon def ba sauver nit ñooñu le benn ci ni mu doon def ba sauver doomu aadama yi bokk na ci di doxantoo waale ak ay boîtu cigarette yu bari ak ay keesu sàngara whisky ci biir otoom ak tuuti xaalis ngir mën di guerre militaire yi ak ndaw Interahamwe yi. À chaque fois qu'il passait un barrage, les gosses lui disaient bon chef, on a faim, on a soif, Il donnait soit sa cigarette, soit quelquefois le chef il donnait une bière ou un whisky, ça dépend. But he was a Muslim. Mbaye was a Muslim. Oui, but he carried alcohol around in his car to give out to the militia to make friends with them. Exactement. Pour rester amis, et ça le sauvait aussi. Ça lui permettait d'aller partout sans être suspect. Sans attirer la suspicion des gens. beneen ci méthode yi mu daan utiliser pour jàll barrage yi bokk na ci teey ak dal mu nekkoon nit koo xamante ni lu tension yéeg mën na ko apaiser waaye méthode yooyu yépp
am na lu ko gën a am solo te mu am ko ba mu mat sëkk muy fit ndax réewu Rwanda tolloon na foo xamante ni am ay xameel ak mën wax génnewu ci kenn ndax nit ñoo xamante ni dañ doon tiim ay xale yu ndaw ak ay liir di leen rey comme ni ñuy def mala fit bu rëy ak xel mu ñaw rekk la ci mën a génne te capitaine Mbaye Diagne amoon na ko ba mu doy sëkk. Ok. Bon, s'il vous plaît, nous devons être là-bas à 9h45. On est en retard. À 10h, la réunion doit démarrer. Okay. Là-bas, sur place, vous pourrez faire non, parce que escort yu bari yi casque bleu yi daan def capitaine Mbaye Diagne moo ko doon jiite teg ci tamit service yu bari moo ko doon dox. And Diagne was one of those leaders in that. I mean, he was evident, courageous and risk-taking. Ci bésu 31 mai 1994 ginnaaw bi mu jugee ci Augustin Bizimungu di ki jiite woon armée rwandaise pour jottali benn message général d'alerte bi mu yeggee ci benn pont buñ naan pont de Kigali di zone bu danger bu doy waar ndax moo séparé woon ñaari faction yi doon guerre muy waa FPR ak gouvernement bu Rwanda ci jamono yiñ ko arrêté moom capitaine Mbaye Diagne di def contrôle ci la benn obus explosé ci wetu otoom rey ko ci saasi. obus bi soldat wu FPR yi ñoo ko lancé waaye seen cible du woon capitaine Mbaye Diagne. ginnaaw bi mu génnee àdduna ba ñu defar ko waajal ko pour indi ko Sénégal bés boobu ñaari faction yi doon guerre ñépp arrêté guerre bi observé benn cessez-le-feu lu toll ci 24 heures te kenn waxu leen ko bal tàkkul kenn reyul te pourtant lu toll ci presque ñaari weer waa minuar ñi ngi doon ñaan loolu waaye kenn mësu leen a faale. No one knows how many lives Captain Mbaye Diagne personally saved. At least 100, perhaps 1,000. Captain Mbaye Diagne is one of the best officers in my army. And the job he done here, none of us did it. bi corps bi yegsee Sénégal ñu defal ko cérémonie comme ni ñu koy defalee bépp jàmbaar bu daanu ci toolu xare. Capitaine Mbaye Diagne, au nom du président de la République, en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous décernons la croix de la valeur militaire avec étoile d'argent à titre posthume. ñu pare jox ko ay mbokkam ñu denc ko Touba. capitaine Mbaye Diagne mi ngi bàyyi ginnaaw benn soxna ak ñaari doom bi muy génn àdduna ay xale yu ndaw lañu woon ba tax na fàttalikuwuñ lu bari ci seen waajur bu góor. On raconte beaucoup de choses quoi sur lui, ce qu'il a fait au Rwanda, les personnes qu'il a sauvées et tout ça. Il était un homme bien.
À chaque fois qu'il venait à la maison, il nous prenait ensemble, il nous amenait à la boutique pour nous acheter des bonbons et tout ça. Il aimait passer du temps avec nous. Seulement, je me rappelle un jour, il est venu, il m'a pris dans ses bras, on est allé à la boutique. C'est ce souvenir seulement que j'ai de lui. Il me passait des Rwandais qui me disaient c'est votre mari qui nous a sauvés. Il nous a cachés ici à l'hôtel des 1000 collines. On est avec lui. On prie beaucoup pour que la guerre se termine. soxnaam mi ngi wax fii ni yenn saa yi su daan déggante ak moom téléphone da ko doon jox ay nit ay Rwandais ñu koy xamal ni capitaine Mbaye Diagne moo leen sauvé moo leen xeetali di ko ñaanal di ñaan génocide bi gaaw a jeex ndax mu mën a delluwaat ci njabootam waaye yàlla sunu boroom mujj def li ko soob et pourtant 12 jours rek moo ko dese woon pour mu jeexal mission am ca Rwanda pour mën a ñibbisi Sénégal. Il m'a dit que bientôt la mission serait finie. Il ne nous reste que 12 jours pour rentrer au Sénégal. Donc il faut beaucoup prier pour nous et tout. Dimanche, la veille de sa mort peut-être, je peux dire, dimanche, on a mon téléphone. Nous avons dit que expliquer que dans ma affaire, nous avons beaucoup attention ci li ngay liggéey et tout. Mu reetaan ni ma man xam naa li ngay gént xanaa dee nga gént mais benn yoon rek la ñuy dee kenn du dee ñaari yoon ma ne ko daal defal attention ci li ngay liggéey dimanche boobu lañ mujjee waxtaan lundi mardi mu décédé. tey soxna Yacine jot naa dem ci dëkk yu bari teewee ay cérémonie yu bari ñuy sargal ak màggal capitaine Mbaye Diagne. ci année 2010 Paul Kagame sargal na capitaine Mbaye Diagne. ci année 2014 ONU yëkkati médaille tuddee ko capitaine Mbaye Diagne jël médaille tuddee ko turu nit nekk lu raar ci histoire. nit ki ONU njëkk tuddee médaille di Dag Hammarskjöld nekkoon deuxième secrétaire général bu Nations Unies. avion am moo daanu woon ca Zambie en 1961. bi ñu créé ONU ginnaaw deuxième guerre mondiale boobu ak léegi médaille capitaine Mbaye Diagne mooy ñaareelu médaille bu ñuy tuddee nit. ginnaaw bi ñu créé médaille Mbaye Diagne pour courage exceptionnel tollu ci 6 ans benn casque bleu rekk lañ ko joxagum mi ngi tudd Tiensi Setete nekk benn Malawian bu doon sauver benn casque bleu far mujj ñàkk bakkanam. fii ci Sénégal ñi ngi ko def moom capitaine Mbaye Diagne chevalier dans l'ordre national du Lion en 2005. tey turu capitaine Mbaye Diagne ak ay jalooreem fu nekk lañ koy dégg ci àdduna bi waaye néew lool nit ñi ko xam ci biir réew mi. yoon la tey ñu jàngale ko ci école yi xamal ko suñu ndaw yi ndax bokk na ci jàmbaari réew mi ak àdduna wërngal këpp. rôle état bi la sama rôle la seen rôle la ngeen partager vidéo bi ak seeni mbokk xarit ak am di jàmm ngir ñu xam kan mooy capitaine Mbaye Diagne. lii moo nekkoon li ñu leen jukkiloon tey ci seen vidéo bi di leen xamal ni ñi def ay jaloore ci génocide bi bari nañ mënuñ lim ñépp ñi doon def jëf yu ñaaw yooyu tamit bari nañ ba tey jàppaguñ ñépp. di leen jox dig daje ci seen 4e et dernière vidéo pour ñëw ci après génocide bi ak fi réewu Rwanda jaar ba waral tey ñu koy woowee le Singapour de l'Afrique ak développement bu gaaw bi ñu fa nemmeeku ci njiitu président Paul Kagame war a nekk tey référence pour pays Afrique yu bari jaa ngeen jëf.